Eh bien, Idrissa duma sa morom bul ma fondo. Idrissa projet yi depuis kagn han étudier dul jeex xawma kagn la étudier di jeex goudek beccëk ngamay lacc xaliss suba ngone goudi ma jox la lepp lo ngone lajone joxna la ko Eh bien, idi 10 millions sénégalais pok may xaar ba légui yang ma bëgg tarret dama ni dotuma ko nangu le temps passe ah d'ailleurs sax à propos du temps qui passe ana montre bi ma leen di won mo ngi ni sama bureau mën na ko dem jëli légui waaw demal tañu président indil na la montre bi high class mo ngi ni Idrissa xolal man duma sa morom Idrissa bumo fonto Idrissa monna la mam denga bul jaar sama ko montre bi nga ma indil ciere la président yo tamit ciere la waye du ciere tiak amna la la yo tamit nak Idrissa bima jënd sama 5e montre judogulo xana gisoo bima xade fi offrir li